diko djeggul non subhanahu wa ta'ala ci bakkar yu magak yu ndaw di ñaan mu defal ñu afiya defal ñu salam defal ñu baraka ci suñu yëngutu ak suñu dal te sam ñu te samal ñu suñu lepp ak suñu fepp ak suñu diine ak liñu am mbokk yi suñu khutba tay bëgg nañ ko jëme ci ñetti tomb benn tomb bu ñëkk bi man na doon sax mo wara doon bu ñaarel waye aha kay man nañ ko def bu ñëkk bi moy ñu ndokkel mbolem wa nakar rawati na talibe yi mourid yi ci ñew ak serigne muntaka khalif general de mourid ñek fan yi mu wara am ak ñun ci dakar ci masalikul jinan ci liggeeyu xam xam yu am solo yu fay am nga xamni ñet fan yeb lu way mar ci xam xam te say top ak saxol atan ko inshallah dang ko jele xam xam mu fas ko yene nek ak yi fi nit ñi tollu ci seen ruh ak seen jaaxle ak seen titange shakhsiya bu toll ni mom bu ñewé da na am defal bu mu defal ruhi nga xamne seen febar ëpp bu dé yi ëpp nak man na am du ci man lu bari febar nak day bari lu ko waral ci ruh bu ñaarel bi moy ñu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un xew xew bi nga xamne xew na ci rew mi wala ay xew xew te moy ay bakkan yu rot mbokk yi bakkan doomu adama ak bakkan bu meuna doon ci loxal yalla la nek mako bind wutal ko adjal bo xamne su ci egge faatu waye lutax yalla def nonu ba nopi waxat ci tereem bi ne su ngeen beugé ngeen dundu yeen ñep moy ku ray nañ fay ku jam nañ fay ku yëkk ci kaddu jëme ci nit ñu xol gis ñe da nga wax ne diiw bokul ci askan wiñ koy askanaleel wala nga ne diiw dañ ko da fay moy yalla ñoñu ñep ñu ne nañ leen duma ñi ñu ne nañ leen ray te yalla ne amul bakkat buy faatu luddul ne ci ajal lay faatu li tax ñuy arté doomu adama ci ray wala jam wala gañ moy bakkan bi kiko bind moko fi saña jëlé kon ki nga xamné dafa ñew doon sabab ci joggé gi fi joggé ndax jamess na nit ba nopp ñu fajj ko bamu wërté déewut ñu jam nit jam bu gëna gatt bobu mu faat moy déegi jottagul waye ci ba jam nak mom man nañ né bu féké umma bi jëm la mom jëm joju loxoma la wala bëd ba la wala tank ba dafa am problème bo xamné faawu ñu appelé ko génné ko ci ciir bi mëna continuer di dund lool motax nit ki nga xamné day def ñombé ci kaw soof sharia di andi ay hudud ci kaw budé ko xamné dafa yaq darum nit né diiw day moy yalla ñu né nañ ko ciaw juroom ñett fukki yar ci penc ma ñepp yi sétan dafa tuumal nit ndialo amu ci même preuve wala mu né diiw kat borom ñaar tuddi la diiw mi koor jigen la lool budé ko sharia di dox mom mako wax dañ ko wara yobbu ci penc ma door ko juroom ñett fukki yar ki nan sangara nga xamni day wax lu bon te man na ko def ndax mandite mi ñu yar ko door ko juroom ñet fukki yar ci penc ba ndax ku ko gis xamne ko def li ñu def la li momit su fa joge dutu ko def yalla neena lolu moy tax seen dundu gi meena neex su nit ki egge ci nak jël baaka di jam la wala muy ray
ñu né koku ciir la bo xamni dafa yaq ci nation bi bobu nañ ko opérer moy nañ ko dag sanni ci mbalit ma fajj ko bam wër su ko défé ñi ci dess am jamm loolu mo wara sharia di indi né nañ ray ku ray ñu ray su loolu amé ñi fekk nit fa muy liggéey diko jam ay paaka ba mu faatu juroom manam falweri paaka ak juroom ñaar ñu jam ko jigeen te ka ko jam doon bok ak mom di xeye ko wacc mbokk yi alal yaq na senegal yaq go xamne kagn la fay kagn lay defaru wacc defar keut bu reuy bu and ak mbolo mu xamne dañu wara defarat ñu tek seen bakkan ci defar defarat loolo koy defar ñu ne deeta way barki dembo rek ci bismillah xewi ak bako jitu bu ci nek ay xalé yu goor yu ñu ray waye ba fi mu nek réseaux sociaux yi ñoo ci wax télé def ci réseau de presse tay tam am na ñoo xamné bu problème yoyu amé ñom ci le sen tiep di toyé man yaakar na né nit ku ñu fekk jam ko mu dé wéré su ko saxa tala réseau de presse lool ci dey sax la réew lu waral na nek ñu né déta way barki dembo ñay hôpital ba nek ci tiwaaw fukki nit ak ben yo xamné ay liir lañ problème su amé lekk amna no xamné boko waxé da fay am lu muy nuru waye lekk tam amna lo xamné boko waxut day am lu muy nuru ci yow damay wax tay fedd li bis bu set ne ma ngi wacc sama borom ne man duma politicien homme leader homme kuma contre budé ci tariqa la amna fuma nek te gëm ko lol diko noyé waye fuma len tek nak la fet julit yépp homme ko xamné daf na gëdal kenen ka ca dess ci julit yi ndax ki nu jangal te gëm ñu gëm ko mu cheikhul khadim lool lañu jangal ku def leneen ya nek xene bo waxe ak deug ñu ne tay de dal na ci diiw attaquer na diiw mbeuk na diiw ñun attaquer wu mbeuk ñu dañuy wax rek ne lu xew amna ay responsable yu wara jël seen responsabilité suñ ko jëlé en boccé ñu xamné jël nañ ci tuuti bayyi leneen suñ ko jëlé lepp ñu xamné jël nañ ko buñ ci jëlu dara ñu xamné defu ñu la leen war yeen ñepp yeen ak sétan bu dé dug ngeen ci réseaux sociaux yi khalif général de tidiane serigne babacar si mansour rahimu yalla yalla guddal falam té yeeram wayjuram wu tedd biñ koy laafal té yeeram yi tam ñi nga xamné ño tax ñuy wax té ko xol gis ay waxam def na alerte ba tay lool ñepp ko gis def na alerte ba tay ne hôpital bi su doon nita mi ngi wonk te lompañ ne ba directrice ba waxe ba eggal bañ wax ne wax na sax waye amna lu bari lu bayyi serigne bi confirmer na lim bayyi bari na lool ku sibr mbir mi ni mu demé da nga deg ñu wax né dafa ñëkkoon té ñëwoon di faj lu seen doom nekk ci biir di fa faju ak seen njaboot buntu ba gone yoyé nekkoon daf ko mucc wéx pour mu tijiku pour mu dugg ci biir kon ñako tej baye fa gone yoyé dem nek fu nekk té ñoom bañu yéek ñëw dajé wuñu kenn ko xamné dafa joggé
lol ay responsabilité la kan moy responsable nak day tambalé fukane di wacc ba ci ñëwal ci buntu mbokk yu suñu rew mi ñakul xaaliss suñu rew mi ñakul xaaliss chantier yi ñi ngi koy tabax taxawul marque yi mu jëgëne ci auto yi ci Europe wala ci États-Unis wala fu ma doon mi ngi ñew Sénégal yi mu jëgëne ñukoy dawal cité yi gëna luxe bo démé nit ñaan fay xeyé ko gott difa dugg ko gën ci suñu souf ci lu né ngi ci biir ci aw yi kon réew mi ñakul alal lool kenn du ko garanté yen ñepp yor geeni kër yen ñepp yor geeni kër ku yar yari xar sax ben saaku ripass ben saaku 6000 francs lañ ci dolli 6000 ci ben saaku xar yi day déxala wala bo nak nga jaay ko perte wala nga gawanter ko bala bo amatu loko jox te tabaski ga nga ñew dawlin bi luma 2 mois ci ginaaw suñu khutba waxon nañ fi ne buñ bayiwul suñu problème politique yi te xolaat rew mi ñaar rew yi ëpp doole ci aduna bi wala bokk nañ ci ñi ci ëpp doole di xex aduna bi li ñuy dundé li ci ëpp mburu la luñ lek mu am ci adina bepp yeb nañ jafé jafé dundu té ñi ngi def alerte nations unies bénéne fén ñi ngi def alerte né xif dana am bu metti ci adina bi su féké waxuñ ci digënté Russie ak Ukraine lu wara tok waxtaan xolaax suñu bop ak muñuy def ba mucc defuñu ko way ci politique kessa lañ né té politique bi du pour nation bi pour ñey politique kessa la luddul ay bénn xeyna ñoo ci am ay ambition yo xamné xeyna waye ñi ci gëna bari seen bop rek lañ koy def dañ né 43 milliards ñi né 40 milliards du barki dé mbo lañ ko sédalé ci Sénégal kenn ku né di ci am 80 000 40 milliards wala 43 milliards lan ak lan la mëna def ci réew mi lan ak lan la mëna liggéey lan la mëna subventionné ci ciép bi bam wañi ko wala dëwlin bi nga xamné ni bi do béli bi nga xamné ñing ko daan jëndé 18 000 ak 19 000 légui mu dem presque 30 000 ñu lay ci déllo 1000 francs mbokk yi li xew faawu ñu wax ko ku ko wax mëna nuru dara waye mu nuru ko té doonu ko amul problème ñi wara wax té nopi nak ñom kenn ëpp leen responsabilité ndax amna ño xamné buñ waxé lu bari soppi waye nit ñi ci seen bop nak rawaté na borom karaw yu ñuul yi idha sha'abu yawman arada al-haya fala budda an yastajiba al-qadar ab dogal moy tax nga am dara waye dogal dang koy bok bayé fam nek da ngay daw dajé ak mom ngir dogal ba lamuy jur nga jot ci wassalamu alaykum wa rahmatullah.